salaamaaleykum sama mbokk mutualiste yi man la madame Mbengue Ndeye Seyni Kane nekk responsable unité assurance maladie fii ci service régional CMU bu Thiès. Donc comme niñ leen waxtaane woon sànq ñuy waxtaane woon ci wàllu gestion des adhésions muy loo xamante ni moo jëm ci dugg bi ci biir mutuelle de santé te mutuelle de santé ci fàttali ñetti mbir la: dugg bi, natt bi ak faju bi. Donc waxtaan ak yéen ci wàllu dugg bi ñu xool tey nit ku bees ku ñëw ci mutuelle de santé nan lañ koy màndargalee ci kaw ay jumtukaay. léegi nag dañu bëgg a waxtaan ak yéen ci wàllu natt. bu ñu nee natt ci mutuelle de santé, natt mooy lan? natt mooy koppar bi nga xamante ni moom la bénéficiaire bi di joxe ci biir mutuelle de santé bi pour bés bu soxlaa faju mën a am sañ-sañu faju. donc ci biir politique de couverture maladie universelle, état dafa ne nit ki mën naa joxe juróom-ñaar téeméer, man ma mottalil ko juróom-ñaar téeméer. wante am na beneen possibilité, maanaam su fekkee juróom-ñaar téeméer yooyu jafe na ko, nit ki mën na ko xaaj ci digg bi joxe ñetti téeméer ak juróom fukk pour mën a am couverture juróom benn weer. donc ci wàllu natt boobu dafa am ay xeeti natt ci mutuelle de santé. déjà bu at mi duggee, yow mutuelle de santé war ngaa xool ñaata ngay xaar ci natt bi ci say woy bokk. muy benn lu ñu naan cotisation attendue wala émise bu ñuy wax ci kàllaama mutuelle. beneen xeetu natt muy natt boo xamante ni moom ngay jot ci biir at mi, parce que boo xaymaa li nga war a jot am na li nga ciy jot, am na loo ci dul jot. donc li ngay jot loolu lañ naan cotisation perçue. léegi nag boo xaymaa li nga war a jot di nga am loo xamante ni di nga ko jot ci at mi te mu concerné at mi, maanaam li ñu naan cotisation acquise, maanaam bénéficiaire bi natt bi mu la jox te mu concerné at mi te booy fay ci wàllu prestation yi ci xaalis boobu ngay jël mën kaa fay. loolu mooy cotisation acquise. waaye li nga jot am na loo xamante ni bokkul ci at mi. am na ñoo xam ne dañuy jiital at mi ñëw ci, par exemple boo jëlee 2020, am na ñoo xam ne dinañ natt 2020 jiital tamit 2021 at mi ñëw. loolu lañ naan perçu d'avance, maanaam gafagaam may ko mu ne balaa at mi ñëw te yor naa ko te xaw ma déwén nu muy demee, naa dugal dara pour mën a am kiiraay déwén ci sama mutuelle de santé. donc gannaaw bi ñu waxtaan ak yéen ci wàllu cotisation, lan mooy cotisation, yan xeetu cotisation moo am ci mutuelle de santé ak lan mooy njariñam ci kuréel bi, dañuy ñëw ak yéen ci saytu bi. ndaxte mutuelle de santé ki nga xamante ni moo fa nekk muy gérant bi wala administrateur bi yor mutuelle bi am na ay jumtukaay yoo xamante ni mooy tax mu mën a saytu lépp loo xamante ni moo dugg ci wàllu natt bi ci jiitu mooy fiche individuelle de cotisation. fiche individuelle de cotisation nag ni ngay ibbilee kii soogu dugg bees fiche individuelle d'adhésion, noonu nga koy ibbilee fiche individuelle de cotisation. mooy tax nga mën a màndargal bépp way bokk li mu dugal ci natt ci biir mutuelle de santé bi. donc di nga mën a xam li mu dugal ndax xam daf ci am lu mu jiital, maanaam bu fekkee dafa indi natt 2020 ndax xam dafa am natt boo xam ne da koo jiital pour at mi ñëw pour 2021, wala su fekkee ne at mi nga xamante ni mooy 2020 dafa am lu mu ci dugal mu deseel. donc fiche boobu mooy tax nga mën a mandarga loolu lépp. donc ci wàllu desal boobu naam mutuelle de santé may na way bokk bi mu pàccal ay nattam bu dee jamono dakaa dab ba mënul joxe lépp, waaye pàccal boobu dañuy bañ mu yaatu ndax tànk matul du mën a am sañ-sañu faju. donc beneen jumtukaay bi ci topp mooy registre des cotisations. registre boobu nag pour nga mën kaa renseigner,
maanaam pour nga mën kaa def lépp xibaar boo xamante ne moo ci war a nekk fiche individuelle de cotisation bi moo la koy permettre. donc bu ñuy tënk lan mooy registre des cotisations mooy jumtukaay bi nga xamante ni képp ku natt ci mutuelle de santé bi moom daf fay feeñ. te lii ëpp solo ci registre des cotisations bi parce que ku ne natt ne xaalis ku ne xaalis ne comptabilité donc day tax yow booy xool sa wàllu comptabilité dinañ ci ñëw ci kanam loo xamante ne feeñ na ci journal de caisse bi naam boo xoolee ci registre bi war na faa feeñ. donc muy jumtukaay boo xamante ni tey kuy ñëw contrôle mutuelle de santé bi day yomb ci moom. wante nag ñu ñëw ci topp bi parce que tamit boo ne da ngay saytu da ngay topp ci wàllu natt bi nag jumtukaay bi nga xamante ni mooy permettre gérant bi topp nattam mooy fiche de suivi des cotisations. donc fiche de suivi boobu mooy tax nga mën a xam man mutuelle de santé li ma doon xaar ci at mi ci wàllu natt ñaata laa ci jot. donc di nga xam yow ndax xam da ngaa war a defaru pour xool pour mën a tax say way bokk natt ci biir mutuelle de santé bi. donc ci tënk ñetti jumtukaay yooyu tey bu ñu naan gestion des cotisations moom la gérant bi di jëfandikoo. donc bu ñu ñëwee ci fiche individuelle de cotisation bi nga xam ne wax nañ ko sànq ci mutuelle de santé bi nii la bindoo. da ngay tàmbalee mutuelle de santé bi nu mu tudd mutuelle de santé bu Jaxaaw la ñu nekk. prénom et nom de l'adhérent bi nga xamante ne moom mooy ñëw di natt si fii nag mu doon Samba Ndiaye. numéro adhérent mu nekk 385 parce que je pense que Ali Samb jot na fi jàll Seyna bu Sekk jàll fi donc moom moo doolee ko si ñooñu muy 385. code bénéficiaire am la ñuy bind muy 385.1 ñu doog nag ñëw ci tableau bi. donc bu ñu ñëwee fii ci date bi dañuy ñëw ne tey mooy le 4/2/2020 nombre de bénéficiaires bi nga xamante ne moom la Samba Ndiaye nattal 8 la ñu bind 8. périodicité de la cotisation moom dafa choisir natt annuel donc annuel la ñuy bind foofu. cotisation bi nga xamante ne moom la ñu ameel ci waxtu bi comme annuel la jël dañuy jël 8 yi ñu multiplier ko par 3500 mu nekk 28000 donc ñaata la ñu versé 28000 ñaata la ñu desel dara parce que avanceul aussi jiitalul dara donc foofu tamit 0 lañ fay def. daal di nag ñëw ci partie observation bu fekkee dafa am lenn mandarga buñ ci war a def ñu dolli ko ci donc daal di jeexal loolu moom mooy fiche individuelle cotisation bi. beneen jumtukaay bi mooy registre des cotisations foofu itam dañuy mandargal mutuelle de santé bi donc suñu mutuelle de santé Jaxaaw la. après nag ñu doog a remplir tableau bi. donc ci suñu cas bi ñu ngi woon ci Samba Ndiaye donc moom la ñuy bind numéro adhérent 385 la turam Samba Ndiaye la tudd nombre bénéficiaire moom la woon ak juróom-ñaar ñu boot biñ ko xaymaa gis nañ ne ñeenti góor la ak ñeenti jigéen ñuy juróom-ñett. ñaata lan la tànn comme cotisation moom at mi lay cotiser bi ñu jëlee juróom-ñett ñooñu ak at mi mu ngi ñu jox 28000 donc moom la ñuy def ci cotisation bi nga xam ne moom la ñu war a jox. cotisation bi nag mu ngi ñëw natt ci 4 février boo leen ko fàttaliku moo tax dañuy jël li mu natt dugal ko ci weer bi mu natte donc dañuy jël 28000 yi bind ko ci février. ñu dem ci montant total versé bindaat fa li nga xam ne moom la ñuy jox muy 28000 yi mu daal di jeex comme moom avanceul dara dafay jeex bu amul beneen mandarga tamit ñun liñam dafay jeex. bu fekkee am na keneen ku ñëwit noonu rek lañ koy toppalante bind ko bu fekkee dafa avance ñu bind bu fekkee ne avanceul tamit ñu bàyyi noonu bu fekkee dafa am leneen ci mandarga ñu teel ko ci bind ba mu leer. dañuy ñëwaat ci jumtukaay bu am solo mooy jumtukaay bi nga xam ne moo ñuy permettre ñu topp cotisation yi ñu koy woowee fiche de suivi des cotisations. fiche de suivi des cotisations nag loolu jumtukaay bu am solo la parce que mooy permettre ñuy natt di topp di xool ba xam suñu cotisation fan la toll. donc pour remplir ko dañuy tàmbalee mandarga ban mutuelle de santé la bu dee ñun suñu mutuelle de santé Jaxaaw la ñu mandargal tamit at bi ñu nekk muy 2020 ñu doog a nag commencer remplir tableau bi. tableau bi nag dafa am ay colonne yi nga xam ne ñoo taxaw waaye am tamit ay lignes yi nga xam ne ñoom ñoo tëdd
colonne yi ñu ngi tàmbalee rubrique moom moo jiitu après mu am sexe année N-1 mooy li nga xam ne dafa weesu woon at bi ñu jeexal donc moom foofu lañ koy def mu doog a am nag trimestre yi am trimestre 1 trimestre 2 trimestre 3 trimestre 4 total trimestre yi nag dañ ko griser bàyyi ba nga xamante ne li laal koppar yi kese lañ bàyyi ñu doog a ñëw nag ci ligne yi dafa am nombre adhérent à jour foofu dañ ko sérier par sexe mu am femme à jour homme à jour ak total am nombre de bénéficiaires à jour foofu tamit même chose ñu sérier ko femme à jour homme à jour ak total ñu ñëw ci comme cotisation émise je pense que si module bi leeraloon nañ leen bu baax lan mooy cotisation émise mooy li nga xam ne moom la ñuy xaar ci waay bokk yi donc mën nañ ko méngale ak cotisation attendue cotisation perçue mooy li nga xam ne moom lañ jot effectivement moo nekk suñu gafaga taux de recouvrement mooy par rapport ak li ñu doon xaar lan lañ ci jot perçu d'avance bu fekkee dafa am ñu jiital donc dañ koy mandarga foofu cotisation acquise nag mooy li yitteel at mi li nga xam ne dafa méngoo ak exercice bi ñu nekk donc ñu doog a commencer remplir suñu tableau boo leen ko fàttalikoo ci biir exercice yi waxoon nañ leen li xewoon ci mutuelle de santé bi ci année 2019 bi donc amoon nañ 153 femmes à jour ci wàllu adhérent am 229 hommes à jour tam ci wàllu adhérent mu joxoon ñu adhérent total à jour 382 bénéficiaires yi jigéen ñi ñu ngi tolloon ci 940 femmes à jour donc ñu am aussi 628 hommes à jour mu joxoon ñu total bénéficiaire à jour 1568 cotisation émise dañ doon xaar ci 1568 yooyu mooy ko ñu joxe woon 3500 donc ci cotisation émise 5 488 000 lañ fa am cotisation perçue moom lañ jot 5 488 000 suñu taux de recouvrement nekkoon 100%. cotisation perçue d'avance amul woon dara zéro la cotisation acquise li yitteloon at mi moom lañ jotoon donc fa méngoo ak exercice bi passé mooy 2019 ñu jotoon 5 488 000 taxaw seetlu bi ñuy def fii nag mooy mutuelle de santé bi dafa def ay jéego def ay pexe ba nga xam ne ñi bokkoon ci at bi passé ñoom dañoo traversé année bi donc continuer dugg ci année bu bees bi di année 2020 loolu moo tax li ci des mu bindoo nii trimestre 1 bi am na kenn ku jigéen ku ñëw dugg ci wàllu adhérent mooy Seynabou Seck donc ñu ngi amoon 153 adhérents à jour ci jigéen dañ ciy dolli moom muy 154 ñu amoon aussi 229 hommes à jour ñu dolli ci ñett ñu ñëw dugg ci bees donc muy Ali Samb muy Samba Ndiaye ak Ousmane Diop biy doog a yegg si pour dugg donc loolu moo ñu jox 232 adhérents à jour ci wàllu góor ñi total adhérent mu nekk 386 adhérents à jour nombre bénéficiaires yi donc jigéen ñi am na 15 yu si dooleeku donc si 940 yi mu jox ñu 955 bénéficiaires à jour mu am tamit 19 góor yu dolli si bénéficiaires yu góor yi mu nekk 647 hommes à jour ci bénéficiaires yi donc loolu moo ñu jox total bénéficiaire 1602 donc cotisation émise bi mooy 1502 yooyu ñu doon xaar ñu joxe 3500 ñu am 5 607 000 ci cotisation émise am 5 607 000 ci cotisation perçue donc taux de recouvrement bi nekk ba tey 100%. perçu d'avance amul ba tey zéro la cotisation acquise li ñu doon xaar ci exercice bi moom la ñu jot donc muy 5 607 000 ba tey fiche bi nag comme ni ma ko waxee woon sànq dafa am solo ndax dañ koy remplir trimestriellement moom mooy tax à chaque fois que ñu soxla information ci wàllu cotisation saa yu ñu ñëwee ci mutuelle de santé bi fekk fa information bu leer donc dafa baax pour que ñu koy remplir périodiquement mooy trimestriellement trimestre bu jot ñu remplir ko mais tamit ñuy wax ne que mutuelle de santé yii dañu war a def jéego ba nga xamante ne ñii bokkoon daaw fexe continuer donc bu ñu toog di xaar nit ñi di ñëw di renouveler ñoom ñoo war a def ay pexe yi tax ne seen waay bokk yépp dinañ mën a traverser at mi donc loolu la mutuelle de santé bi def ba tax mu mën a am indicateur yu baax yi donc lii nag dafa am solo trop ci mutuelle de santé ci dundunu mutuelle de santé bi donc lii moom moo doon fiche de suivi des cotisations